قديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو اكتب السفر. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah santaat leen bu baax a baax di leen béggee yéen ñi nga xam ni yéen topp Étoile TV waaye tamit di ko sabo fépp nekk ci àdduna bi xam ngeen nag ñi ngi Touba gis ngeen démb lu am solo li nga xam ne mag sama confrère Assane Meng def nañ ko muy nekk vidéo d'introduction bi nga xam ne def nañ ko tey jii nañu commencé émission bi ban émission lañ commencé mooy émission bi lañ indi loon daaw muy émission ziar nag boo ko déggee mooy dañuy dugg avec les talibés dem seeti leen xool leen si raw yi ñuy génn dem jël leen waxtaan ak ñoom laaj leen lan moo tax ñu ñëw Touba waxtaan ak ñoom laaj leen lan moo tax ñuy ziare sëriñ bi waaye tamit nan la ñuy comporté woo ci màggal gi xam nga ne émission ziar Gassama moo leen ko daan defal commencé waat na ko ren ji si màggalu Touba bi gis nga nii taalibe yaa ngi di ziar yaa ngi gis nii maa ngi ci jumaa ji ànd ak suñu confrères yi nga xam ne dañoo jógee partout ci pays bi pour ñëw daal di ziar am naa sama réalisateur am na ku ma indi muy sama gars yu baax yi nga xam ni Baye Fall yi li ma neex nag mooy ñoom laa ko nar a tijjee sama mbokk Baye Fall yi nga xam ni ñoom laa ko nar a tijjee dama leen di bàyyi rek gis nga leen ñi ngi jógee fi nga xam ne moom mooy partout Sénégal pour ñëw ziare Cheikhul Khadim waaye tamit ñëw si màggal gi sant lu ko yàlla parce que màggal gi nekk lu dul ñëw jaamu yàlla jàng alxuraan jàngi xasida waaye tamit kaf ree béggee ndax sëriñ xalifa bi loolu la woote muy jëleen mbégte bi salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. mbokk maa ngi lay ziar tur bi nan la. turu Abdou Badjinka. Abdou Badjinka Abdou fa nga dëkk. Abdou maa day Ziguinchor. Abdou yow yaa ngi gis nga ñi nga jógee Ziguinchor taw bi Ziguinchor métti na waaye nga ñëw ngir màggal Serigne Touba bi sa digganteeg Serigne Touba tey boo doon wax dara lan lay sa digganteeg maam Cheikh Ibrahima Fall tamit. maa ngi sant ñëpp di sant leen gërëm baax a baax ci màggal Touba ci Baye Cheikh Khadim parce que ba seen tey boo gisee ñuy teew si màggal yi ci géej seen Touba Cheikh Fall wax dëgg fa Ziguinchor la juddoo mag ab yar foofu noonu mais boo nam mooy Chebre ab tawfeex la ab góor yàlla dëgg te jàmbaar góor ji dëgg dañ dégg ñun moom dañuy judd nekk ay benn mais les religions là ça peut pour tout le monde c'est très important pour tout le monde quoi et ba seen Touba Cheikh Fall daf ñu ñor ko amante ñun salaatu sa lu mu janti si biir yeneen salaatu sa rasul wana ko jaam yi nga xamante lu mu si doon parce que lu ne sëf la gi ñu la ko mais dafa gëm ne doomu aadama la te lépp lu mu si jàmm pour suñu borom la kon boo si ne ko wutee comme si amat membre la loo xamante ne jàndoo si diine l'islam ko ñu dañ doon gëstu la mu ko fekk ko ci magal ko ci bal Cheikh Khadim parce que yëg tey bi nga ñëw ci dëkk bu sell bii nii gis leer gi 72 jours avant magal gi lundi la waaye tey la samedi nga gis dëkk bi yëpp fees lan nga sentir. waaw lu ma seen boobu taw fële sëñ bi ma woote bilaay sëñ bi woote saa lu mun ta tartal fekkoon ne sëñ bi woote nga magal barki borom jaar moo ñu ñor barki borom jaar lu moo tax am confiance jóge def à Ziguinchor dem balaa Ziguinchor maa ngi fii jusqu'à 19h et demi maa dugg biir Touba kon bon ab taw sant yàlla maa ngi daloo Mbacke mais sëñ bi moo ñëw loolu moo tax dama liggéeyati kese sëñ bi mais ma tey ma xaaral ma taxi la saay ñëw ci jumaa ji waaw parce que sax ma ñëw mag damay jumaa ñëw siyaar yi ci Baye Cheikh Khadim. mi ngi mel def nga sa ziar après ñaanal nga sa bopp waaye tamit ñaanal nga réew mi lan nga ñaanal Sénégal. bu ma ñaanal Sénégal ndax réew am tawfeex ci barki borom jaareem parce que gis nañ lu si jaar ak lu si tuuru ak lu si nekk mais gëm naa sallallahu alayhi wa sallam ci magal bi nii bu ñu si ñaan si moo tax tawfeex waaw loolu moo tax fan ndox we day gën a wàcc loolu tawfeex la day gën a métti mais nañ au maintien rek lu mu tey rek day jee mais sëñ bi bu ci wootee bu def si ñaan so gannaaw so bu ci wàccee kaamil lépp mu set lépp mu set sëñ bi tax na yow fekkee te wër waaw sëñ bi tax na yow te wër ci barke Cheikh Khadim dam kon loo ne lom fa ko gërëm ko ci barke borom njaareem taw fee Fall da nga wax sa mbokk Casamance yi en soose yow soose nga wala waaw si mu mandi kolti mbaadi mool be nde temple mbe jeyla e dimamu yala ba Casamance e Mamadou ni dimani Mamadou ni barni manata jam magalo la bitulo abe sen Touba rawlo to abe sate be tan la be jeyla pour Casamance fanalo mu sen Touba mu Cheikh Fall be tan la be jey fo ala makamo si wol sida wolon ala mawludo wolon share wala magaloti kono mo be ne bo be konton ne buña jam fo Thiès Dakar Kaolack Louga Thiès sate sarmi Sénégal fo Gabon ate a jarod la ala nin kilana barkoto e be so duala fo munta Sénégal fane Cairo soto rasul khomodo anen dokulal fana ele doko fana nyata Sénégal ama nga no be kala kin kilano bana shabot sab ka jara ala baraka jarama bo magal jaajëf mi ngi noonu mbokk yi ba léegi nii rek seen émission ziar ki nga xam ne gis ngeen suñu mbokk boobu ñoo jógee Casamance gis ngeen Casamance ni mu soree Casamance nekk fi yëpp ak taw bi ak yoon bi ni mu mel waaye Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall ak bëgg yonent bi bëgg yàlla parce que Serigne Touba nee na ba ma bëggee da ngay bëgg yonent bi su ma bëggee da ngay bëgg yàlla loolay waral ñoom ñëpp daal ñëw fii amul njaago
amul séeréer amul jullit amul chrétien ñëpp fi daje ngir màggal Serigne Touba ndax Serigne Touba ñëpp la ba léegi rek seen émission ziar ñaar taxawal ak suñu beneen mag suñu beneen frère ñu bàyyi ko mu nuyoo moom tamit laajte fan la jógee ak ba xam def na ziaram ba pare. waaw kii instant maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. dëgg la man Casamance laa jógee quoi kii sama grand la. dëgg la man Casamance lañ jógee quoi ñëw fa. te lépp ñoo màggal si quoi man chrétien laa. man chrétien laa quoi maa ngi tudd Lucien Mendy. waaw Ziguinchor laa bàyyee ko quoi ànd sama grand bi ñoo màggal si parce que mosuma ñëw Touba quoi. waaw mu ñëwee Mbacke laa dal waaw mu ñëwee moom gars maa dalal bokkal ma ci famille bi yëpp. billaahi yoonu murid dafa neex. ñu gis la nga nekk chrétien lii mooy Sénégal gis ngeen ko mbokk yi lii dafa nekk loo xam ne dafa daw yaram moom chrétien la bokkul ci diine l'islam waaye naam neexul loolu noonu mu toog këram dafa ñëw ngir màggal xam ni Serigne Touba dañuy kaa leen ngeen sant ma yàlla ñëpp a ko bokk tey ñu gis en tant que chrétien nga ñëw jugee ay kilomètres ñëw di màggal si Serigne Touba lan sa diggante ak Serigne Touba lan. waaw suma diggante Serigne Touba rek mooy loolu maanaam dama kaa bëgg quoi yoonu murid dama yàgg a neex te dam xam nga man ay cant sax dama fay dem ay cant damay dem cant mooy loolu chaque tabaski damay ñawlu comme samay morom jullit yi mooy loolu tam gàttal nañ ma yaatal boole ma ci famille bi quoi loolu moo tax yoonu murid neex ma parce que gars yi boo duggee rek xam nga ñëpp lay jàpp mooy loolu bu mu ci duggee ba léegi rëccu ma ci dara walaay lu muy wut sama aduna maa ngi koy jot xam nga maa ngi sant loolu bu baax a baax. dëgg la lan ngay wax tey ji sa mbokk Casamance yi ak sa mbokk jeunes yi sa mbokk njaago yi lan nga leen di wax ci màggal gi nan nga gisee màggal. màggal moom neex na moom comme musuma ñëw moom màggal moom neex na moom maa ngi wax sama mbokk njaago yëpp nañ ñëw. sama mbokk njaago yëpp ñëw leen màggal si quoi ñu ñëw màggal si waaw ñu ñëw màggal si quoi waaw parce que Sëñ Tuubaa moom ñëpp la fi nekkal. dëgg la wallaahi amul chrétien amul ñu jullit mooy loolu ñëpp la fi nekkal. dëgg la wallaahi. merci beaucoup ñu bàyyi la di la souhaiter un bon màggal tamit di la remercier bu baax a baax ci acte bi nga def ndax rafet na Sénégal ñëpp ko bokk ngay remercier bu baax a baax di wax bon màggal mbokk yi ba léegi rek seen émission ziar gis ngeen kii ni bokkuñu diine sax chrétien la waaye moom dafa jugee Casamance ñëw ngir màggal si mbokk yi Serigne Touba biñ ne kaa leen sant la ma yàlla dañ ne kaa leen ngeen sant la ma yàlla waaye Serigne Touba ku ko xam li mu liggéeyal boroomam lépp lu mu ñaan boroomam mu daan ko may loolooy waral li ko suñu boroom may bu daal di ñëw daal di koy bokk ak ñun mbokk yi màggal 2023 ak seen émission ziar ngeen ànd see Gassama fii nii guddi na waaye taalibe yi ñi gën di ñëw lu muy gën di guddi rek taalibe yi gën di ñëw ñu koy bàyyi mu nuyoo moom tamit ñu laaj ko fan la jugee ak fan la dal ak nan la gisee màggal gi maa lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatulah. li lay gis yaa ngi reetaan la baal mbégte mi si am see Mountakha ne baal da nga cee nekk mbégte la maanaam weer dafa nekk weeru mbégte. waaw weer bu mbégte ba keroog bis ba. saa su bis ba yeesoot mbégte la. ndax ko gis suñu sang bu tedd bi ko gis xam ne moom lépp ci mbégam la ndax mbégam ko tedd mooy suñu mbég waaw ñu ngi leen di jaar nag yéen presse bi ñëpp leen di jaar si bis bu tedd bi nga xamante ni moom la ñu bisu Seex Xaadim bi suñu borom ba ma ko wootee ko ngir li leneen dafa woote ngi ne ñoo leen santale ma suñu borom la may woote ngir sant ko borom moom mooy bisu demam ba waaw kon nag nañ ñaan yàlla suñu borom def yàgg koo fekke yàgg ko tal te oto mboolem yi nga xamante ni mboolem transport yi nga xam ne ngi si tali bi di ñëw di indi nit ñi di ñaan suñu borom ñu dina ñaan ñoom ñu def ndànk daal ndànk incha allah ba yeggaat si jàmm incha allah rabbi gis nañ la nga yor sa kurus daal di def sa ziar tey jii nii lan bi nga toogee jàkkaaroog Seexul Xadim bi nga toogee jàkkaaroog Alaaji Fàllilu bi nga toogee jàkkaaroog Serigne Saliou lan nga ñaanal réew mi waaye tamit lan nga ñaanal jeunesse bi nga xam ne tey jii nii ku wax la jeunesse c'est le pilier d'un développement tey jii nii mënuñoo wax Serigne Touba te duñu wax xale yi parce que am na téere yu bari yoo xam ne li nga bindee moo di jéem a enseigner les enfants léegi lan nga lay wax jeunesse bi. waaw di leen gën a ñaax rek ñu gën a góorgóorlu bu baax ndaxte suñu kilifa bu baax dafa waxoon ne Cheikh Abdou Rafahi Mbacke suñu borom fayal dafa waxoon ne ndawi tey am na dafa ñu nekk magi ëllëg waaye di ñaan suñu borom di ñaan mboolem jeunesse ki nga xam ne yaa ngi suñu borom def na nga nekk ndaw nga yóotu lu baax ndax yóotu lu baax moo la jëriñ tey fii ak fu ñu jëm waaw alaa ku naa ne ndaw loo xamante ni bu ngir sàkk lu baax suñu borom dana ko def dana def tawfeex bis bi nag dafa nekk bis boo xamante ni lépp lu si waay ñaan suñu borom defal la ko waaw dafa nekk loo xam ne lépp lu si waay ñaan suñu borom defal tey jàkkaarloo xam nga suñu Tuubaa rek laneen la mbégte wees dafa jéggi mbégte waaw xam bu ñaan suñu Tuubaa moom dañ ñaan suñu Tuubaa duñ ne suñu Tuubaa dañ ñaan lu kenn xamul la moom mooy suñu Tuubaa mooy lu kenn xamul waaw waaye nag di ñaan yàlla tey ñu fekke ne ko tey déwén ñu fekke ko yàgg ko fekke waaw di ñaan yàlla réew mi jàmm am fi suñu borom sotti fi jàmm ak mboolem ki nga xamante ni yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wasalaam ak mbool suñu mbokk yi ñeneen yi nga xamante ni bokk ñu ko képp kuy mbindeef yàlla képp kuy mbindeef tey da nga wuy si woote te woote moom
amul ma demba amul murid la amul tijaan la amul xaadir amul laayeen amul chrétien Sëriñ Tuubaa ba mu woote ñëpp. yow fan nga daal. man maa ngi dal si kër Sëriñ Tuubaa. yaa ngi dal kër Sëriñ Tuubaa xam naa ne lay bàyyi rek ndax instant bi xaw na guddi ci tamit xaw ngeen a sonn ñu bàyyi la di la ñaanal nga boo màggal ñu dese ay déwén incha allah rabbi yéen suñu borom yàggal leen fi lool dañu gën a góorgóorlu incha allah jaajëf mbokk yi gis ngeen lañ ba léegi gis ngeen suñu frère boobu noonu def ziar bu am solo waaye daal di ñaanal réew mi daal di ñaanal ndaw ñi daal di ñaanal képp koo xam ni da ngay wax ashhadu an la ilaha illallah ba léegi rek mbokk yi seen émission ziar gis ngeen talibé yi ba léegi ñi ngi ñëw di jógee partout dans le monde pour ñëw ziar du ma ni partout dans le pays mais dama naan partout dans le monde parce que am na ñoo xam dañoo jël vol uniquement pour ñëw màggal Serigne Touba am na ñoo xam dañoo jël ndox uniquement pour ñëw màggal Serigne Touba récemment rek léegi nii maa ngi fi taxaw ak suñu benn mbokk boo xam ni bokkul suñu diine mais chrétien la mais dafa ñëw màggal Serigne Touba loolu dafa nekk loo xam ni dafa daw yaram léegi bu la nuyoo ba pare loolu dama lay bàyyi lim ci fekkee nii suñu mbokk chrétien boobu noonu ak mbooloo yi nga xam ne dañuy yàq diine yi di jaxase lan nga ci wax boo nuyoo ba pare. asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar yéen waa Étoile Sénégal TV di leen ndokkale ci bis bu tedd bii waaye di leen wax jërë ngeen jëf ginnaaw bi ñu sant yàlla nag ndax tey bis bi je pense que yu bëri war nañoo bàyyiwaat xel que ni bisu yàlla la ah non tey bi bisu Màggal Touba il faut tamit man bëggoon naa trop occasion la fi ma jàllale waale message que ni waa àdduna bi bàyyi waale xel que ni Màggal Touba bisu yàlla la. bu tax mu nekk bisu yàlla maanaam ci ki nga xamante ni nee nga seen nga fi ay chrétien ah non moom ci bañoon nit ñi jommi même melentaan dañuy ñëw ak jinkoo mi ak mbóoti yeeg sax yi parce que ñoom bi muy ñaan daf leen a ñaanalal ar waraa la wax voilà kon kooku bu xewle képp koo xamante ni da ngay noy yi da nga war a ñëw te ñoom ñëw nañu sax da nga dul gis da nga duy ay teggin ngay gis ay mbóot mbaa ay sax wala ay ginax wala ay muus di wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa duy teggin mais kon ñu wax ko billaahi wallaahi ñu ngi koy yëg ah ndax daf leen ñaanal li muy ñaan daf leen fàttewu leen de moom fàttewul kenn kon ñi nga xamante ni carrément ni dañuy jaawale wala ñu jaxase ah ab taalibe Sëriñ Tuubaa de kenn waru ko mën a jaxase ak moroomu taalibeem waxu ma laat nag koo xamante ni jullit la ndax Sëriñ Tuubaa moom la yonent bi woote woon bëggoon moom la fexe ba mu def ko ci ay taalibeem mooy lan képp ku mu gis nga xam ni jullit nga dèjà taalibe Sëriñ Tuubaa bu la gisee nga xam ni taalibe Sëriñ Tuubaa nga ku bëgg Sëriñ Tuubaa laa ko nag da lay daal di def comme ku mu bokkoon ndey ak baay man jugewuma Europe waaye nag yàlla dogoon na muy fii di Sénégal ak Europe ak Chine ba Inde tur bi muy wuyoo man dong maa koy wuyoo muy artiste Bamba man dong maa ko tudd àdduna ba mu daj waaw non man dong maa tudd artiste Bamba wax dëgg fa yàlla may ku ñàkk solo nag yokku naa ci sax léegi almuntaxaa ma koy ñaanal borom mbég mektaar mi yàlla na fi yàgg te wér maa ngi doog a egsi nag nii Ndakaaru sama saag laa teg ne nga gis màggal lundi la waaye tey samedi la mais dëkk bi fi nekk ni mën nañu fees na loolu lan non sama daal yi léegi laa ko solaat dama ko si moon dafa xuus sa première fois bi ma dalee ñëw Touba ba tey rek ñëw xuus mais dama jàpp ni nit ñi ñoo war a layandiku moo tax ndox mi il faut bu ñu dañ ciy jaar non sëriñ maanaam ku baax bu fekkee dëgg nga bëgg a dégg nag bu fekkee dëgg nga bëgg a dégg nag màggal juran gii est-ce que xam ngeen ni maanaam bu dee dinañ ñëwaat tamit xam naa ni ma donte Sëriñ Tuubaa tayam bu nekk day gàccal démbam mais màggal gu ren gi dafa am lu ci laxasu lu tax dama génn benn single ci màggal gi maa ngi ko tuddee Maam Bamba yëlbu na waaye maam Cheikh Ibrahima Fall jaayu na yaa ngi dégg xam nga damaa bëggoon dugg ñuy bër di siyaar si waaye loolu mën nañ ko wax fu nekk ndax dama ni yaa ñu jàpp leen jàpp naa Bamba yelbu na Cheikh Ibra jaayu na am Bamba yelbu na Cheikh Ibra jaayu na yaa ñu jàpp leen bu dëgër Bamba yelbu na Cheikh Ibra jaayu na mam Bamba yelbu na Cheikh Ibra jaayu na mam Seera Fall waxoon na ko newoon na salaaw ngeen demee ba ci kanama kanam ginaar gi dina sëlbu te dina yelbooy cuuj bu ci jafanduwul ba mu dëgër soo wadee bu kii wan lëy loolu laa way maam Seera Fall moo waxoon sàllaaw bu ngeen demee ba ci kanam kanam ginaar gi day yëlbu te su boobaa cuuj bu jafanduwul ba mu dëgër mën ngaa rot te boo rotee bu kii wan la man li ma jàng ci jamono bi mu toll nii maam Bamba moo yëlbu nag maam Seera Fall jaayu parce que
ab murit ak taalibeem maanaam sëriñ ak taalibeem murit ak sëriñam ñun ci li ñu xam ci li ñu mag ñi jàngal mooy dafa war a mel ni néew ak ki koy sang waaye néew bu ñuy sang mu naan boo ma sama sama nopp bi ah non mosuma gis néew bu ñuy sang mu naan boo ma sama bakkan bi ma ni li ñu jàngal ci murit ci taalibe ak sëriñam mooy taalibe ak sëriñam dafa war a mel ni néew ak ki koy sang waaye fu ngeen mës a gis néew bu ñuy sang mu naan sama kanam bi rafet na kon Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér te murit yi gën a fagaruwaat gën a defarwaat te xam ne Serigne Touba moonu defal lépp mun ñu koo fay léegi nag ku la lebal bor boo xamante ne mënoo koo fay xam nga nooy def da ngay def bor loo am rek daal koy tàbbal ci biir seen TV bi nag yàlla na suñu borom def ko mu mel ni Serapha ñëpp di ko séen barke Borom Touba. amiin jërëjëf grand frère kontaan nañu bu baax a baax. artiste Baba. waaw gis ngeen li ñu fi def nii yaram bee tàng ndax Serigne Touba boo ciy wax doo taxaw da lay remercier bu baax a baax di la boo màggal la ñaan lépp lu fi ñaan lépp loo fi ñaan yàlla na ko yàlla sottal yàlla tere artiste bi yàlla daal di koy gën a yaatal dañ lay dégg partout dans le monde ci barke Serigne Touba ci barke màggal jërëjëf boo màggal mbokk yi ba léegi mi ngi noonu rek fii ci Étoile TV seen émission ziar mu nekkoon gis ngeen suñu grand boobu noonu mu nekk artiste Bamba waaye ba léegi nii rek màggal gi lundi la waaye dëkk bi mu fi mu nekk nii mën nañ ni fees na parce que Serigne Touba moom moo woote Serigne Touba moom moo kii xam naa ne noonga dañuy kii tuuti rek jéem a def benn kii bu si kanamee tuuti bu amaatee beneen ay gars yi dugg si waat gis nga les sapeurs pompiers ñoo ngi ñëw dispositif sécuritaire bi gis nga leen ñoo ngi nii di ñëw pour màggal gis ngeen bépp dispositif boo xam ne bu ñu ko jëlee màggal gi nañ ko def convenablement gis ngeen les sapeurs pompiers ñoo ngi nii di soog a yegg si ñoom tamit pour ñoo def si seen liggéey di leen sant baax a baax di leen remercier baax a baax ñoom mun ñoo ñàkk ci màggal gi parce que tey jii nii lu bari loo xam ne dañuy nekk ci pañ mi dañuy nekk ci secours yi waaye tamit dañuy nekk ci li nga xam ni moom mooy aide yi ak dons yi parce que bu fàttali les sapeurs-pompiers fépp foo leen woo daal di wuyu ñu ngi si tali yi ñu ngi ci infirmiers yi ñu ngi fépp mbokk yi ci kanam tuuti ak émission ziar dina gën a neex te dina gën a yëngu jërëjëf. qadimahu ajibun bihi li jaadamunin anin nafar هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو أكتب السفر